Salut Daba, ça va? Ça va cool, yaa ngi ci jàmm. yaa ngi cool bu baax. parce que dem déggante waatuñu. wala xaar ba sonn j'étais fatigué xam nga. boo tax defaatu wala si quoi. mais war nga ma def si nag de. j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax. ça va li xew nag yow mu ngi gis en ligne rek. tu veux pas parler ou quoi? li xew. wala tey bëggoo mu demee woon nu mu fa demee woon. coach tey moom sama bés la. yow la kan mooy jum wala lan. wax naa la tey sama bés la di xalaatal kan la. yow mais kii ne lan ngay def sa téléphone yaay yow. yow sama yaay xamul nu muy utiliser téléphone tamit. yow fan nga nekk danga dem. yow mënoo jëlee sa téléphone yaay jëlee sa téléphone yaay. yow li nga mës a wax ak sama yaay yëpp muy sama téléphone transféré naa ko sama téléphone nga mën a toog wax ak man ñu waxtaan mënoo ko tamit nga dem ma envoyé ko sa jabar rek benn nga ciy def. kii ne jëlee sa téléphone yaay depuis kañ la xale di déglu waxtaanu mag. waa yow kan nga naan xale yow man maa sa xale. yow man mi am samay 19 ans 8 septembre bi passé nga naan ma xale bu mu ñaar de. ma wax ak moom tey dafa war a ñëw sax. ki ne yow lan nga bëgg. jox ma sa yaay ma wax ak moom tey dafa war a ñëw sax. man xam naa sport boobu di li wala sama yaay di yuuxu sport boobu kañ bëgg xam naa ko bu baax a baax. xanaa déggoo li ma la wax lépp loo mës a wax ak sama yaay rek mu ngi sama téléphone kon nag xam naa sport bi tamit. yow xam nga mu bu baax ka baaxoo yow yaa tax sama yaay tas sëyam ñoo toog fii yow xam nga li may wax bu baax. mais yow lan ngay wax nii joxe téléphone bi ngay am looy wax. dama bëgg nga wàcc sa baat dégg nga ñàngal bu ginaar nag saful paaka dama bëgg li ngay jox sama yaay nga jox ma ko tey ndax moom nekku fi. mais ki ne lan nga bëgg dan lay jox sa yaay lu ma la war a jox. yéen li ngeen di wax maa ngi koy gis yaa ngi may dégg maa ngi gis sama yaay naan li ngay dëgg si gën gi moo tax mu bàyyi sama papa ñëw si yow comme bul dof. mais kenn lan ngay wax ni yow man xawma li ngay wax de maa ngi dem sama yoon nag. yow li may wax xam nga ko bu baax a baax yow yaa ngi commencé lii ak sama yaay avant muy divorcé nga ñëw bëgg fee nekk di wax li may wax xam nga ko bu baax a baax bis boo dof-dofloon nag ba kite fii nii ba kite te boo li may wax ni d'accord ci maag yow la sa jabar lay envoyé yëpp. mais kene dalal wàcce lépp ci suuf nañ def nànk rek ñu waxtaan bu ñu waxtaanee dinañ jubóo bul envoyé dara sama jabar. kon yaa ngi doog a wàcc yaa ngi doog a mën a neexal li ngay jox sama yaay ba mu jaral ko ay yuuxu ba jaral ko mu tas ñëw fii toog la bëgg nga jox ma ko bànneex boobu laa soxla. tey xale it tey yéen jaaxal ngeen ma de seen mag yi bëgg rek ngeen bëgg ak seen yaay mais nañ waxtaan rek bu ñu waxtaanee nañ jubóo. dinaa wax def nag parce que ay dëkkandoo lañu maa yow xamante nañ xam nga sama gaale xam naa sa gaale léegi bu ñu waxtaanee rek nañ jéem a trouver solution quoi d'accord nga mais yow yaa ngi xalaat tuuti sa yaay bu déggee vocal yi nga ma envoyé nii yow yaa ngi xalaat loolu. loolu daf may neex loolu rek ngay def bi nga waree nangu nag dafa yàgg. waaw yow sama yaay ngay tiit sama yaay lan la xam ci téléphone xamul dara ci téléphone su ma paree lii lépp dama koy dindi bul tiit. léegi coo jubul yaa ko teree neex léegi wax ma na la naka la rek ak ni muy demee. xoolal bàyyi lépp sama loxo tey moom dara du yomb bu di tey ji dina neex ba romb neex bul tiit bu ragal lépp maa koy gérer bu ragal day. waaw léegi amul benn problème comme ni nga ko bëggee rek mais man ak yow bu ñu defee li ñuy def ba pare lépp li vocal ak message bu ñuy wax man ak yow dama bëgg nga supprimer ko mu set wicc mën na nekk. waaw loolu duñu boole maa ngi nii di ko dindi yow jaral nga ma lu ne xaaral ma dindi ko léegi yow li ma def dem noo ko loo ma foog xale
ba tax mu wax li ma lay wax defoo ko nga dem def leneen ok baat da nga foog ne li ma la waxoon que dama koy effacé naa ko non non dindi wu ma ko de musuma ko dindi mu sama téléphone ma téye dama ko transféré sama bopp. waaw kenn yow lan mooy sa problème lan nga bëgg yow da nga maa bëgg a dugal si ay problème wala mu bëgg yóbbu prison lan nga bëgg da nga may wax. prison yaa fa bëgg a yóbbu sa bopp de man li ma la wax dafa leer naaj li ngay jox sama yaay nga may jox wax ji jeex waaw amatul benn problème loolu kese yomb na soo nga def ko mun jàll mënoo ko tamit prison mu lay xaar du wax naa la man mag laa du nekkatuma xale xoolal ay affaire prison yu yaa ko def sa bopp man mag laa nekkatuma xale jox ma li nga may jox mu jeex wala xoolal ma créer la problème bu rëy yaay bëgg ñu def bëggoon nag problème baa ngi lay xaar. man xam naa li nga bëgg def mais man di dafa dem ba daf mën ndiru dilu quoi loolu yow est-ce que sa yaay yónni yow la loolu lii dafa mel nekkatu sa téléphone yaay léegi day jël sa téléphone yaay di répondre message nu mu la neexee man comprendre tuma de tamit bu dee dafa am problème sa diggante yow ak sa yaay loolu ngeen